Nijaay jox ma dem marché gaaw mi ngi naan. Ndumbe man mënuma fi génn di lijjanti dépasse de ak sama kanam gi ni mu mel nii. waa nijaay loolu du wax de ba ci doo joxe dépense. dinaa joxe dépense kay mais nga may ma tuuti am na ku may xaar. na gaaw man damaa yàkkamti de heure bii la jéeg ju baax jéeg di dem marché yàpp xaj moom bu seddee rek dafay soob. yow yaay tudd ay xaj sama kër léegi sax joxeetuma dépense comme que loolu la. Alaaji Mbuluxu chien méchant. Jackson yow Jackson biiru maafe looy def nii. Alaaji Mbuluxu ne dors pas dehors c'est pas sûr. waxuma loolu Jackson foo jóge naaj bu tàng bi xanaa danga bëgg a dégraissé wu. je viens de chez Papa Lay Gueye këram laa yendu. foofu nga añee. ba suur këll après ma naan njarum soow. xool ko mu naan njarum soow. Papa Lay Gueye de gisuma ko waaye xam naa ni këram tey kenn suurul. yow rek Jackson mën nga lekk mën a ceeb. Alaaji Mbuluxu mais arrête. xoolal bul ma waxaan Mbuluxu de dëgg laa la wax Sénégal yëpp xam nañu sa foqale. keroog noonu nga def dem kër madame Bathily courant coupé nga ubbi frigo ba di sàcc caaki rek soow ba dadi Bathily jàpp la. jarul nga may xool xam nga li ma la wax bu baax. mais Alaaji Mbuluxu pourquoi nga mën a nettali kilifa dangay mandu barki démb ton ami Xaali t'a tabassé comme un enfant te kenn waxu ko. Jackson li chien méchant moo ma ko def de du Xaali. taxawal foo jëm. laajuma la. konoon laajuma la Jackson. xool ko muy mel ni butéelu 10 litres. Jackson yow sa forme bi comme ventilateur. dëkk bi fan yi tàng na. waa grand place bi xam naa duñu ma gaaw a gisaat. hey yow magum jëm bu toll ni yow di saw si mbedd mi. yéen lii moo tax Sénégal du avancé bu ñi di defar ñi di yàq. mais góor gi dama wàcc si oto bi safa saw mënuma ko xaar ba egg sama kër. loolu du wax laa la wax lan moo la teree dugg si kër yi ñaan tuur ndox. waa garaawul maa ngi jéggalu bàyyil yuuxu yi am jàppal si lii. junni. yow soo bëggaatee saw mun nga saw de. yow soo bëggaatee sawal laa la wax wala nga ñëw sama kër ma may la nga tuur ndox mais yow lii business la de xaaral. fii laay toog du ñàkk balaa ngoon ma gis fi ku tuur ndox fii laay toog di lorñe gaay tey maa ngi ñoom ba guddi ku fi tuur ndox di nga joxe 5000. am na tungune bu may gis muy saw fële de. Jackson biiru maafe la yow. Jackson biiru maafe. Alaaji Mbuluxu mais lan la tiital nga ma qui m'a fait peur. yow tiital goo sax yow Jackson fii mooy sa sawukaay mbedd mi mooy sa douche. non tu ne comprends pas. dama jóge Mayga ma sa fa saw affaire bi daf ma bett. xaw ma daf la bett xaw ma xoolal fee li ñu bind si miir bi. mais Mbuluxu quand est-ce qu'on a écrit ça ici mais lii nekku fi woon waaye léegi mi ngi fii fayal junni te dem sa yoon. Alaaji Mbuluxu yow te yaa nga chaque jour tu trouves le moyen de soutirer de l'argent des gens. Jackson wax ji bëri na lii infraction la yoon da koy tere dangaa saw si mbedd bi fayal te dem. et si je refuse de payer su ma fayul soo fayul ma woo police. j'en ai marre si yow tais-toi et prends ton argent. mooy tax jàmm am de. mais Jackson yow Modou Mbaye nga demoon wala Salif Mayga laajuma la daan. tey sama journée neex na de su ma amaatee ñaar yu mel nii moom damay wàcc ba suba tey ginaar laay commandé reer. stop. xoolal fële. what is this.
mani dañuy tere ko fi saw dangaa saw ci mbedd bi fayal junni 5000 francs. What do you mean? mani you have to joxe xaalis parce que you fucking saw ci mbedd bi. What? Are you fucking kidding me? hey maq doom. You were dead, man. hey sama nday pistolet génn leen. chef de quartier moom ku soof la day woote rek. waa muur dëkk moom lu muy def nii ak yaramu neenam. chef de quartier waxatil lan la dañoo sonn ci woote bi. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ te nga déglu comme say morom. dégluwuma laa la wax maa ngi waroon dem ba Liberté 6 extension madame Guèye Sali Sarr moo ma woolu te kooku saa yu ma woowee rek dafa fekk mu togg ginaar. sa bopp bu ndaw bi xamoo sax li nga may yàqal. kooku mu naan day meer gémmiñ gu tooy gi ngay mel ni mbaam bu dog. waa bonjour asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. mais yow am na fu ma la xàmmee de. oui c'est Alaaji Suluxu je crois. course de vieillard. yaa tegoon course de vieillard bi. c'est exactement ça. tu as une bonne mémoire toi. d'ailleurs course de vieillard boobu moo tax ma woolu leen tey. mais boy course de vieillard bi ñi ko mujjoon def gisuma fi kenn de fii ay yambar ak ay paa rek laa fi gis. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ yaa gën a màgget ñëpp jeexal nga bu yàgg. mais c'est ça ay paa sax moo tax ñu tuddee ko course de vieillard. loolu dëgg la mais ñii duñu ay paa kese c'est des cadavres ambulants kenn mënu ci daw 1 kilomètre. chef de quartier bii ngay gis xol bi baaxul dafa amee cardiaque. kii di Jackson biiru maafe dafa asthme. il ne peut pas courir. laaju Muluxu ferme-la nit ku baax dafay mandu occupe-toi de tes oignons. xool ko mu naan occupe-toi de tes oignons yow ku la xool ni nga toogee nii xam ni pata pëf nga doxin nga Jackson. et Moodu alors. lan kon Moodu dëxa ci course bi la bokk. mais bien sûr. mais Moodu dëxa c'est pas un vieillard. ah arrête Alaaji Suluxu Moodu 3e âge la bokk yow tamit. koo xam ni kenn fayu ko muy xëy suba mu ngoon di daw rek soo ko fayee xanaa mooy rayal nit ñi xool ko ak kanam gi muy mel ni kuy soog a yeewu. dama doon sangu ñi ne ma ko chef de quartier am na ginaar moo tax ma daw. gis nga Moodu dëxa yow soo sàgganee si ginaar lañu lay rayee dinañ la mës a posene nga dee nga xam. ay waay Alaaji Suluxu yaa bari wax ay waay mayal kii woote ñu mën a xam lu muy wax ak lu mu ñuy doyee. voilà merci chef de quartier. donc yaakaar naa wax ji du bari. deuxième édition course de vieillard bi la ñuy organiser cette fois 5 millions la ñu teg pour le vainqueur. juróomi million. oui c'est ça 5 millions. donc participants yi Alaaji Suluxu la Jackson Xaali Moodu Dëxa et 2 autres. boy nga baal ma dafa mel ni danga maa sauté de man dégguma sa tur wala danga maa omettre. chef de quartier kilifa bu toll ni yow ngay chef de quartier bëgg a bokk ci affaire yu ñàkk fayda yi yëfu xale yi. tëjal ma sa làmmiñ Suluxu course des vieillards la ñu wax waxuñ course des enfants noppil juróomi millions yi soxla naa ko ni ñëpp man maa am ëpp problème ñëpp. man xaaral ma noppi sax te dem commencer samay entraînement booy promoteur yow laay waxal nag fexeel ba jour course bi na nga indaale ambulance. je connais 2 personnes xam naa fi ñaari nit yoo xam ne ay dënnu pitax la ñu yore ci course ba la ñuy deewee. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen